mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonné bësal feles bi ba noppee notification nga def ko tout jërëjëf. Ousmane Sonko moo di aw turam, ñenn ñi naan ku sell ki, ca wet ga am na ñu naan Seydina Ousmane mu sell mi. dañ koo bëgg lool mu yëngu ci wàllum politique fii ci réewum Sénégal, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos langu politique gu Pastef. moom Ousmane Sonko di jëwriñ ju njëkk ju réewum Sénégal ci nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam premier ministre lañ koy wax. Ousmane Sonko, candidat et chef de la liste de la coalition Pastef les Patriotes. Ousmane Sonko njiitu parti Pastef les Patriotes mi ngi juddoo Thiès 15 juillet atum 1974 ci dëkk boobu di Thiès. baayam di Casamance, yaayam di Bawal Bawal. ay waajuram doon liggéeyal réewum Sénégal, li ëpp ci dundam mu def ko Casamance ci diggante Ziguinchor ak Bignona. ginnaaw bi la dem daara ju kawe ja Gaston Berger ca Ndar mu àggale fa am njàngam. mu jële fa lijaasa ci wàllu àtte ci atum 1999. ci ginnaaw bi la dugg ENA di daara juy jàngale yorinu réew ci Sénégal. ci atum 2001 la génne ENA ak benn lijaasa ñeel galak ak suuf ci Sénégal. ci la jaare am liggéeyam bu njëkk bu ko réew mi jox ca impôt et de domaine galak ak suuf bu Pikine. ci 2003 la jot jeneen lijaasa ci gëstu yu xóot ñeel koppari réew ak galak ca daara ju kawe ja Cheikh Anta Diop. def na itam master 2 ci yorin ak koppari réew ca campus gu kawe ñeel koppar gu ICF Institut supérieur de France. am na itam lijaasa yi gëstukat ca daara ju kawe ja Jean Moulin Lyon. ginnaaw bi mu génnee ENA la ko am réewam def luñtukat ñeel galak ak suuf. nekkoon na luñtukat seq këri liggéey yi. nekkoon na itam njiitu kuréelu saytukati galak yi ci wàllu suuf ak tabax. nekkoon na itam ab jubbantikat ca yoonalu saytu gu biir direction du contrôle interne ca yoonalukaay bu daj bi ñeel galak ak suuf direction générale des impôts et de domaine ci Sénégal. dafa daan wax ne saa yu nekk dina xeex ngir réewam te wana ne mën nañoo def politique te bañ a yàq suñu bopp, nekk te bañ a ñàkk valeur yi. dëkkoon ci nit ñu mag ñi, misaal yu baax ci askan wu feebar, ci ay politikaat xam nañu ko bu baax fii. ndongo bu baax la woon, gëmoon boppam ci diine ak ci njàng. teel naa dugg ci kuréel gi yor ndongo yi ak ndongo yi ci Sénégal. muy liggéey bu bari, xamoon na bu baax ni ñuy séddoo ay xalaatam. waaye faaw ma wax ni saa yu nekk dafay dem ba yegg ci mébétam. Ousmane Sonko njiital parti politique bu tudd Pastef les Patriotes, ñi sos ko ci weeru janvier 2014. Ousmane Sonko premier ministre di ko bëgg réew mi, di ko xam ne def na lépp ngir réewam ndax dafa bëgg réew mi. yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko ba yeneen ju rafet ji mu am ci réew mi yàlla jàppale ko ci. mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi. dig dalee beneen yoon ci beneen histoire ak beneen jàmbaar incha allah.